dellu ci jàngaleem alquran buñ fa delloo lu ñu bëgg di faj dinañ ko faj dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ fa delloo lu ñu bëgg a faj dinañ ko faj tey boo tuddee sunna sax am na ñoo xam ne daf leen di déranger baatu sunna am na ñoo xam ne boo tuddee sunna ñu ne dangaa contre mag ñi sunna lañ doon dund di mag ñi sunna la ñuy dund ba jóge fi yow taali bi suñ tuddee sunna nga bëgg a dee sunna rek boo ko tuddee ki nekk seen kër commencé ne man damay dund sunna beneen bët lañ koy xoole daa contre mag ñi kay buggul mag ñi mais mag ñi def fi lu baax ku leen bañ kay xanaa yow yaa war a xoolaat sa bopp ñi sàngoo deru bukki te nekk ci biir gétt gi wala ñu sàngoo deru bëy te nekk ay bukki ñooñu la ñuy wax te loolu moom moo fi bëri ma riirandoo yi ak di lekk ci barke koo xam ne dafa liggéeyal boromam ba dem yow nga nekk ci njaboot gi wër la te doo leen wax dëgg kon nañu dellu ci alquran buñ bëggee ñun li ñu bëgg a faj mu faju nañu dellu ci sunna mooy li yonent bi wax li mu def li sax